بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومن العظيم بوكي نيغي رافت لو باخ سين تيواي نييب نيغا خامني سيفر نانيو غراس ا انفو اسكان دي سونو جوتايو ليتو خادري مباركل بيغا خامني فاجنا تار بي سي نيكون ليپ لي نتي دون جامو يالا يالا نكو يالا گرمال يالا نكو يالا نانغول سين نيو seen yobande seen doole ñepp rafetlu nañu gëreem nañu sant nañu yalla ci loolu nga xamanteni mom lañu def gis nga choono yi sax tay ñu ngi doon yaakaar bi ñu enregistrer émission waye dédét na ngeen ñuko jaral té dañoo diggé won né dinañ ko yéggali jàmono bu né motax ñu ngi sant yalla ñu ngi gëreem yalla itam bu baax tay nak indi nañ la sa nafilé mi ngi tollo ci fukki rak ak ñaar ci bësu bëss bi nga xamanteni moy bëss bu ñaar fukkel ak juroom ñaar bi nga xamanteni moy nekk ci biir koor gi nga xamne ci lañu nekk ci ñeexital koor gi yalla def jamm ba nga xamanteni niñ ko bëgge non lañ ko bëgg di feñale di ko amalé nga xamne nak sëñ nafilé tay mi ngi nekk ci ñaar fukki rak ak ñaar rakka bu ne nga jang ben fatihatul kitab nga jang fukki yoon inna anzalnahu fi laylatil hadri ben fatihatul kitab fukki yon inna anzalnahu fi laylatil hadri mom ngay jang tay ci sa nafile ci ñaar fukki lu guddi ak juroom ñaar mune dina def ci yow yiw dina def ci yow leer dina def ci yow barke dina def ci yow itam ay darajaat yo xamne dañ koy yeggal ci maqama yi nga xamanteni maqam yi gëna kawé la waye yalla subhanahu wa ta'ala dina la jappalé dina la nangul say ñaan te dina la nangul say koor te dina bok ci koor yi nga xamanteni koor ñuy ñu mëna wax ni koor ñuy valider lay doon kon nak yow mi nga xamne jamono bu nek yaangi ñu doon suivre bi ñu top ci info askan bi man tay ma ngi dello ci ci ñaar fukkelu guddi ak ñi juroom ñaar muy 27e nuit ci wër bu barke bi ci wëru koor gi nga xamne tay sa nafilé mi ngi toll ci 12 rakka yi nga xamne ben rakka bu ne fatihatul kitab ak 10 inna anzalnahu fi laylatil hadri mom nañ ci jaamu yalla tay ji nga xamne nak